boo bëggee dund àjjana mooy nga dund tawxiid, mooy nga dund sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy nga dund ragal yàlla. laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli, mu ne wattaqullaha, ragal leen yàlla. taqwa mi ngoo inna allaha samiun alim. gisoo ni mu nuy delloo ci turam yi, ndax turi yàlla yi mbokk jullit yi ak melam yi njàngale bi ci nekk nekkul ci dara. li muy def nit ci ngëm yàlla gu muy def ci moom ak dëgëral gu mu koy dëgëral ak bëggaloo gu mu koy bëggaloo yàlla, loolu kenn mënu ko wax ba mu jeex. wenn tur wu ci jël rek mën naa jeexal sa dund, ndax yàlla moo tolli noonu. waasi am jooju mu tudd mu dafa yaatu, léppam noonu la mel. mu daal ñu ne yàlla dégg na lépp, kon bu ngeen di wax na ngeen fexe bi da ngeen wax doon lu jub. yàlla xam na lépp, li ngeen di yéene na doon rafet. bu leen wax ngir kenn mbaa lenn, waaye wax leen te jëf ngir yàlla, te jëfe it te waxe na yàlla gërëm yi. inna allaha samiun alim, xam na lépp. bul wéet ba defee ne yàlla gisu la wala déggu la. loolu mooy tegginu njëkk yi. mu boole nu ñun ñëpp yar mu ne na ngeen am teggin seen digganteeg man yàlla. teggin sa digganteeg sa borom lay tàmbalee. ku amul teggin sa digganteeg sa borom, keneen koo ne am nga teggin sa digganteeg moom da nga koy nax rek, da nga am loo bëgg. ndax li yàlla doon ci yow kenn doonu ko ci yow. kon ku xotti war ma yàlla bu la bëggee war ma lankal. na la def na mu def yàlla, mbaa mu dem war ma yàlla ba noppi. way laa yow complicité nga yow ci loolu. léeg-léeg gis koo xam ne day wax yàlla lu doy waar, nga di ko yeddu mu naan yow nag daa am fu ma la teg. déedéet bul nangu loolu. fu mu lay teg ba mu xottee war ma yàlla ba noppi. inna allaha samiun alim. yàlla wëlbatiku yaraat nu yaa ayyuha alladina amanu, gisoo ñaareel bàngo yéen ñi gëm yàlla, laa tarfa'u aswaatakum, bu leen yëkkati seen kaddu fawqa sawti nabi, mu tiim kaddu yonente bi yàlla bi. nabi la wax da waxul muhammad sallallahu alayhi wa sallam. garaat ba la indi bu kenn di wax di ko yëkkati sa kaddu muy kawe ci kaddu. wala tajharu lahu bil qawl, bi ngeen wax ak moom bu leen béral ba mu xumb, wax leen lu tolloog lu muy jéggi rek, ndax loolu teggin la. sa waajur sax wala ki lay jàngal, nit ki nga jox war ma doo ne ci kanamam di waxee ni ngay waxee fu ne. naka moo ko yàlla yónni ne war maa leen ko, kenn da war naa ne ci kaw ci wetam di wax ci kaw di jooru wala nga koy jooru, déedéet. nee na ni ngeen ko defee seen diggante bu leen ko def seen diggante ak moom ka jahri ba'dikum li ba'd. ndax lan yàlla neen dama leen a tere lii ngir ragalal leen, bañal leen seen jëf fippeeku, maanaam li ngeen jëfal lépp ngeen ñàkk ko, ngeen ñëw dajeeg man du ngeen am dara. yàlla màggal ab yonenteem an tahbata a'malukum, te sax li gën a metti mooy bu seen jëf di yàqu du ngeen ko yëg, ngeen defee ne dara baax na fekk dara baaxul. loolu ko yóbbee mooy manque respect yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu nag bi muy dund leer na nañ, mooy ku ne ci wetam bi mu génnee adduna tamit kazalika loolu day continuer. kenn suñu dem ca jàkkaam joojee di fa yëkkati kàddu ca kaw wala ca xabroom ba, déedéet. orma ji mu amoon bi muy dund bi mu faatu lay continuer, orma ji lañ koy jox ba tey. moo imam Malik jàngalekat bu mag ba rahmatullahi alayhi dafa gis ku yëkkati kàddu ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Malik ne ko saa waay ya hada, bul wax sa kàddu muy xumb fii ci kaw ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam.